gars yi Cheikh Yérim Seck la ñuy dem déglu ji li nga xam ne loolu la waxoon ci Ameth Ndoye dellu na si ginnaaw neen du ci wax Pape Ngagne Ndiaye moo ko laaj mu ne du ci dellu gars yi ñu dem seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi-léegi. la nga wax ñëpp dégg yow. waaw yaa ni alkaati yi ñu ko tooñ. waaw lan nga ci wax est-ce que mën nga ci dellu soit ci loolu. non d'abord dama ci mën a sori ndax Ameth dafa nekk ci loxo justice tu comprends. non man waxuma nga sori ci. la nga waxoon rek laa la laajaat. non tu comprendras que non c'est logique aussi. ah c'est logique waaw. parce que aussi sama rakk la. waaw ñu bokk mouvement. mu nekk ci loxo yoon. am na yoo xam ne su ma ci duggee baaxul ci moom baaxul ci man. ah bon oui parce que situation bi ni mu demee la. par contre bu demee ba justice def liggéeyam ba pare. mais lu tax nga ni baaxul ci moom baaxul ci yow. non parce que mën naa wax dara ñu fayoo ko ci moom parce que mi ngi ci loxo yoon donc man sama prudence maanaam sama posture fi ñu toll nii mooy ni ci teg noppi mais yoo xam nga ne man du ma bàyyi fan ci weer man rek. man mais Cheikh. bu dee wax rek mais yaa ngi koy bëgg a def non defal naa bu yëf yi pare defal naa bu yëf yi pare non xoolal non mënuma nag rendez-vous bi ngay. non mënuma nag Ameth Ndoye bokk ci man. d'accord mais non defal naa non dama lay wax Pape man nag je suis un responsable man du ma dof te man homme d'état laa man boo ko maa ngi ñiy wër ci mbedd yi naan teel secret d'état yi ci réew mi ci place publique non man homme d'état laa man sëqatal ma taxul ma wax lu ma warul wax. Ameth Ndoye dafa bokk ci man di sama rakk ñu génn ci conférence de presse bi ñu ne ko tiib ña ko def moom ña nga doon seetaan conférence de presse bi man dama yaakaaroon naa ni ñun faale wu ñu te kenn duñu seetaan bon bref mu nekk ci loxo yoon man mënuma lu dul nekk ci posture de responsabilité ba yàlla may ko jàmm. Cheikh Yérim Seck mooy vrai défiant léegi dañuy dem seetaani li nga xam ne loolu la waxaat ci coalition Sàmm Sa Kàddu bu Bougane Gueye Dany bokk Barthélémy Dias Anta Babacar Ngom ak Pape Djibril Fall gars yi coalition ñàkk jom mooy noonu am na lu ci Cheikh Yérim Seck yi wax nag nee na ñoom ñooy avenir du Sénégal gars yi nañ leen dem déglu ji deuxième partie bi après ñëwaat léegi-léegi bu leen fàtte abonné nag bu leen fàtte like vidéo bi bu leen fàtte partager gars yi ñu dem déglu ji Cheikh Yérim Seck li nga xam ne loolu la wax ci Sàmm Sa Kàddu gars yi ñu dem. Sàmm Sa Kàddu ñoom ndax jàpp nga ni ñu taxawee ak seen ay discours li ci ëpp dañ ko jëmale ci Ousmane Sonko est-ce que loolu du erreur. mais Ousmane Sonko it dafa bis bu ne mu attaqué leen. ah mais est-ce que war nañ ko topp ci loolu. politique la ku la attaqué nga fay. non mais est-ce que war nañ ko ci topp est-ce que waruñu am programme. en tout cas ci mën a génn en tout cas boo bëggee xam li ma xam ci kii individualité yi ma ci gis. vraiment ñun nit la ñoo xam man ñu lay naw laa. mooy Sàmm Sa Kàddu. waaw maa ngi sant yàlla bi ci Déthié Fall génne parce que bu fa nekkoon lu ñu lal Ousmane Sonko dina ko xam te loolu day yàq seen liggéey donc moom vraiment ci sant yàlla bu baax bi ci Déthié Fall teelee génn sincèrement mais ay nit ñi fa nekk nit ñu ma naw la ñoo xam ne nii jàpp naa ni c'est l'axe de l'avenir fii pour le Sénégal. waaw maanaam l'avenir politique du Sénégal ci ñooñu lay tourner ci année yii di ñëw loolu laa jàpp. am na yeneen coalition ak yeneen force yoo xam ne ñu ngi ñëw. am na yeneen coalition itam. Sénégal kese gis nga ci Abdoul Mbaye. gis nga ci itam ki nga xam ni mooy Thierno Alassane Sall. waaw muy coalition boo xam ne ni li ñuy wax lu am solo la. am contrat de législature am ay programme di wax yu am solo bis bu ne xaw ma nag nit ñi ñu ngi leen di dégloom déet mais wax yu am solo maanaam seen campagne bi la commencé dégloo ba léegi wax yu am solo la ñuy wax waaw je pense que ñoom ak fatalement Amadou Ba ñoo def la meilleure campagne parce que Amadou Ba ni mu transformé woon nii je crois que bu ko Sénégalais gisee woon nii présidentielle bi résultat bi mën naa bañ a doon bi mu doon tu comprends donc booy analyser tey da ngay xal ni Sénégal kese ak Amadou Ba ñu def campagne yi. jàpp nga ni Pastef mën nañ jóge ci 54% ba bañ a am majorité ci assemblée nationale. non lii logique mooy Pastef am majorité. lii logique ci politique laa wax de. mooy Pastef am majorité. je veux dire ganu sax ñoom dañoo def ay erreurs yu bari def ay. ndax mënoon nañu ko teel a def braquer nit yu bari. mais je veux dire. bu ñu demee bay werante ba xam Pastef dina am majorité am déet rek mooy y a un problème parce que dans la logique des choses Pastef dañu waroon gagner législative yi sans sonn bu ñu demee nag ba sonn bay wute ay transhumants lu ne ñu dugg ci mais c'est parce que ni ñuy yore réew mi ba ñu ñëwee ba léegi moo baaxul mais sinon yëpp lu ci am. d'accord bon bu fekkente ni tey léegi wax nga ko mooy sa option mooy
mooy ñu dem ci cohabitation lay doon de li nga wax. non li ma wax du cohabitation dama ne. ok li Ousmane Sonko waxoon laay wax nee na boo bëggee am réew mu dox. waaw mais loolu mooy cohabitation non. non naa dem bañ parce que Sénégal ak France bokkuñu régime constitutionnel. mën naa bañ a doon cohabitation waaye bu amoon président bi fi nekk il sera obligé mu nommer premier ministre bi parce que sinon loo fa indi gars yi duñ ko voté. donc li gën a yomb ci yow finalement mooy nga nommer premier ministre bu jógee ci opposition bi. Afrique Sénégal laay wax sax est-ce que pare nañ pour loolu. ni nga xamee Sénégal peut-être sa expérience. waaw est-ce que pare nañ pour am opposition boo xam ne mooy jiite gouvernement. waaw Sénégal pare na pour loolu c'est-à-dire bu fekkoon ni ñi nekk opposition bi ñoo nekkoon au pouvoir ñi nekk pouvoir bi nekk opposition dama naan Sénégal parewul pour loolu. mais ñi nekk opposition bi fi ñu nekk ñi nekk pouvoir bi nekk fi ñu nekk Sénégal pare na pour loolu. parce que ñi nekk ci opposition bi c'est des gens responsables yoo xam ne dañu am le sens de l'État ñoom mën nañ ko gérer mais bu fekkoon ni par exemple. donc da nga jàpp je te donne un exemple. Amadou Ba premier ministre ak Diomaye Faye président loolu lu mën a dox la ci Sénégal par contre Amadou Ba président Ousmane Sonko premier ministre mënta dox est-ce que dégg nga baax le ma la bëgg a wax parce que culture politique yi bokkuñu xam nga baax le ma la bëgg a wax. ñële responsabilité bi ñu am sens de l'État bi ñu am dal bi ñu am sens de l'intérêt général bi ñu am ñii amuñu ko donc ñoom. bu fekkoon ni tey opposition bii ñoo jël primature ak gouvernement ñoom danañ ko mën a doxal loolu moom lu ma gëm la. waaw dafa am ñu jàpp ni élection yi élection Ousmane Sonko la ci biir PASTEF. waaw élection présidentielle yi jàll na. waaw mais yii daf ko jëlal boppam pour mën ci am majorité. loolu nan nga ko jàngate ak lan la ko mën a jural ak est-ce que noonu la demee. non mais li mu wax leer na PASTEF laay demee PASTEF partem la moom mooy président bi. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen dégloo Cheikh Yérim Seck bu pare abonné leen nag di like di partager vidéo yi gis ngeen Cheikh Yérim Seck moo ngi ci manipulation bi mu nekkoon ba léegi nii gars yi dañuy jàpp ne Sénégalais yi ay dof lañ quoi ba léegi dañu jàpp ne Sénégalais ay xar lañ xam ngeen ne Macky Sall ak gars yi mu àndaloon ak anciens politiciens yi ñoo fi nekkoon di nax Sénégalais yi chaque jour di leen naxaat léegi nag ñoom dañoo yaakaar ne Sénégalais yeewuñu ba léegi loolu lañ jàpp seen bopp yi Ousmane Sonko yée nañu bu yàgg ñun xam nañ lépp instant bi nii jaratul sax ñuy dem wiiri jaari ndaari ndax instant bi moom lépp leer na si ñun instant bii nii nee na nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci coalition Sàmm Sa Kàddu ñoom ñooy avenir yi réew mi quoi avenir politique bu Sénégal non Cheikh Yérim Seck man mënu ma ko comprendre quoi mënu ma ko comprendre xam nga lan lañ jàpp ñoom ba léegi dañoo jàpp ne élection yi passé jaarul yoon élection yi lañ leen nar a duma bañ bëgg a dee xam nga ñoom ñëpp dañoo booloo ñoom ñëpp journalistes yi yu bëri si dëkk bi ñoom lay àndal ay journalistes ay politiciens ay anciens présidents ay anciens ministres ay avocats ñëpp a booloo contre Ousmane Sonko seul amul kenn koo xam ne Ousmane Sonko dem na si yow di sàkku ci yow ndimbal amul képp koo xam ne bëgg nga jàppale Ousmane Sonko da ngay ñëw def te yàlla tax bul ci xaar poste ndax doo ko ci am bul ci xaar leneen ak leneen jàppale ko rek ngir yàlla ak bëgg Sénégal bi nga xam ne Ousmane Sonko bëgg na ko Sénégal. mais genre Cheikh Yérim Seck yii nii ay défiant lañ ay naafeexe lañ Cheikh Yérim Seck nee na journaliste la Madiambal Diagne nee na Madiambal Diagne sax nee na day politique léegi quoi mais Cheikh Yérim Seck bi nga xam ne nee na dugg si politique journaliste la te ñëpp xam nañ ne moom xam nañ ne day politique xam nañ ne contre Sonko la Sénégal yi fii nii ay télé yu ay TFM moom ñoo gën a nekk ay doomaraam fii nii dama koy wax quoi dama koy wax jaar ci dégg bi waa TFM ay doomaraam lañ loolu moom bu yeboo mu leer ñëpp déglu ngeen li nga xam ne loolu lañ wax tey jii nii rek tey jii nii déglu naa seen benn journal ñuy wax ay waxi doomaraam yoo xam ne non ñii duñ mës a feeñal Ousmane Sonko lu mu wax ci lu baax wala lu mu jëf ci lu baax dañuy xas Sonko suba bu ngoon non waa TFM laa comprendre ñoom lan lañ bëgg yow nekk nga ci nit gi nekk na ci opposition di xeex yow nga koy waxal lu ñaaw di ko sosal ay nitam lan lañ fi tuumaaloon maire Amy Dia lan lañ ko fi tuumaaloon léegi lan nga gis mu mujj moo ngi ni ci liste yi war a dem assemblée teewal dëkk bi ñoom lu nekk waxal nañ ko lu nekk waxal nañ ko Ousmane Sonko ba léegi ñu mënaluñ ko dara time mi nekkee opposition bi mënaluñ ko woon dara léegi nag Ousmane Sonko ñëw na ba ci pouvoir bi ñoom ñu bëgg a continuer di waxaat lu ñaaw ñoom nañ bu yóbboo ñoom ñu dem noppalu ak yenn Sénégalais yoo xam ne ñoo ngi def comme ñoom bu yóbboo ñu dem noppalu moon Sonko yàlla kese moo ko mënal dara fii nii ndax moo ko teg lim nekkee nii Sonko natt bu mag la am ndax Sénégalais yi xam nga koo xam ne jeunes yi ñoo la yaakaar ak paa yi màggat yi mais
ay nit ñu ñàkk jom yoo xam ne dem bu toll seen diggu doole war a taxawal seeni Sénégal war a taxawal bëgg dëkk bi ñoom ñu ay doomeraam lañ ne dañuy contre Ousmane Sonko. Sonko paay ak maire yi ñooy jooy ngir Ousmane Sonko jeunes yi topp ko bu wootee joxe leen seen bakkan sax jeunes yi joxe seen bakkan. waaw loolu nag boo leen ci mënul dara nag yéen tamit bu yeboo ngeen noppalu xam ne lii may yàlla la am yéen mënoo leen ci dara mënoo leen a fexe ba nit ñi bañ Ousmane Sonko ndax xes nañ kaa bëgg ba pare. comme ni ko Serigne Thioro waxee rek Thioro Mbacké ni mu ko waxee rek sax Thioro Mbacké nee na benn yoon lay sëy quoi moom comme jéeg boo xam ne benn yoon lay sëy xes naa sëy ak Ousmane Sonko ñun nag loolu moo ñu dal xes nañ sëy ak Ousmane Sonko te dootuñu tas abadan ilaa yow mi diini jaajëf gaay loolu la woon